asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof xam naa ne gëj na noo def vidéo trop mais xawoon na nekk say activité rek di lay wax rek ba tey comme tout le temps rek ngeen wéy di abonné te aimé vidéo yi bu baax a baax tey nag dañ leen indiwaat beneen nouvelle message pour ba tey rek xamante ne si ne gis nañ ko si WhatsApp man naam su am na ñoo xam ne gis nañ ko si bi yàgg mais am noo xam ne bàyyiwuñ ko xel ba tey mu nekk tamit benn mise à jour nouvelle fonctionnalité bu xamante ne si de boo am solo des que c'est à nemmeeku nu ñëw rek ba ka partage rek ak yow nga wéy nag tey abonné te aimé vidéo yi bu baax a baax pour loolu day dem suñu WhatsApp ñu wan la suñ demee suñu WhatsApp ku ne xam na lii bi dee iPhone nga yor bi dee Android xam nga nekk ngay def ba ñëw fii si réglage bi nii fii réglage su WhatsApp beeg yooyu no confidentialité yi nekk par exemple bu dee iPhone la yaa ngi ñëw fii si réglage léegi boo ñëwee réglage fan la ni ñëw notification la ni ñëw bon pas notification sax da ngay ñëw fii compte xam nga notification de sécurité bu njëkk notification rek nga daan gis fii pour régler sa notification yi solo son beeg ak li muy affiché notification beeg solo loolu nga daan gis rek ak raccourci yooyu léegi boo xoolee WhatsApp dañ say dolli benn notification bu xamante si ba ñu si bëri bàyyiwoon ko xel moo nekk ni compte da ngay dugg compte boo duggee compte daf lay deful fii ba tey si wàllu sécurité mooy confidentialité bi pour mesure sécurité rek notification de sécurité yaakaar naa li ñu bëri tamit du mën a ñëpp gis nag mais am na ñoo xam bàyyiwuñ ko xel nga ñëw fii boo ñëwee fii daf la fi andil fii détails yu bëree bëri lu xamante ne si ne vos discussions yëpp appels yeeg sont privés yëpp da lay may nga sécurité ko xam nga afficher les notifications sécurité sur ce téléphone maanaam da ngay sa notification yi xamante ne day afficher sa téléphone mu nekk en sécurité par kenn bés kaa gis boo ko defee nii par exemple nga activé que nii bu ko defee heure bu notification wàccee day nekk en mode bureau bu xamante ne si ne da doon sécurité kenn mënu sa xam lan moo nekk si message bi le message texte wala vocal kenn xamu ko le même la appel audio wala vidéo les photos le vidéo document loolu lépp kenn du ko xam. yëpp pour boo ko affiché rek da lay indil ay mesures de sécurité am solo même li partager localisation yi yëpp waaw moo tax sécurité bi mu nekk fonctionnalité bu xamante ne si bon am solo daal ku mën a dem nga affiché ko daal nga activé ko baax na trop pour yokk sa gën a mesure sécurité lu jëm si wàllu notification yeeg discussion yeeg message yi photo yi document yi ku ne xam na ne léegi moom bëri na doy na war trop appel vidéo yeeg photo yi audio yi mi ngi toj réew mi kon nag loo gën a mën a am sa sécurité rek def ko mooy li gën quoi waaye leen tey abonné nag tey faral di aimé vidéo yi bu baax a baax ndax buñ gëjee dugal vidéo tamit may faral suñu vidéo yi di gën a am doole si biir YouTube bi di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.